bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahu akbar allahu akbar allahu akbar mbokk yi ba léegi ñoo ngi fii si madinatul munawwara subhanallah mbokki julit yi sunu vidéo bii ñu def nii bokk na ci vidéo yi ñu gën a marqué fii ñu taxaw nii bokk na ci fi ñu gën a marqué bi ñu ñëwee ak léegi allahu akbar mbokk yi jàkk ji ngeen di gis nii ci sama ginnaaw muy masjidul xamaama jàkk ji mbokki julit yi jàkk ju yéeme la allahu akbar mbokk yi jàkk ji ci sama ginnaaw mooy fi nga xam ne fi la yonantu bi alayhi salaatu wasalaam daan jullee tabaski ak korité allahu akbar fii ñu taxaw nii jàkk ji ak li ko wër yëpp fii genre ndaan dafay fay la woon foo xam ne fi la yonantu wasalaam daan ñëw di ànd ak saxaaba yi di leen jiite ñu julli korité ak tabaski allahu akbar waaye li gën a yéeme mbokk julit yi bokk na ci mooy Najaashi yi nga xam ne moo nekkoon malikul Habasha nga xam ne moom la yonent bi asalaam waxoon ni malikun aadilun laa yuzlamu indahu ahad nga xam ne mooy ki Jaafar jàkkaarlooloon keroog ca Habasha nga xam ne jullit ñi bi Makka demee ba métti ci ñoom foofa la njëkk gàddaay dem fa ñibbiwaat gàddaayaat dem fa ñaari gàddaay yu njëkk yëpp laata ñuy gàddaay Madina Habasha la njëkk gàddaay dem fa buur boobu bi mu demee ba gaañu yonent bi asalaam jot information ni buur ba gaañu na ci la ko jullee julli goo xam ni buur bi ñëwul fii waaye fii la ko yonent bi alayhi salaatu salaam taxaw dal di koy jullee mook saxaaba yi allahu akbar fii nag mbokki jullit yi jàkk ji ngeen di seen nii Omar ibn Abdul Aziz ci xulafaa ul umawiyyuuna yi xam ngeen ni moom la ñuy wax sax xaamisul xulafaa rachidin ca atum juróom-ñett fukkeel ma ak juróom-benn 86 ca gàddaay ga ci la Omar ibn Abdul Aziz ñëw nag dal di nag taxawal jàkk ji nag allahu akbar yonent bi asalaam bi fii demee ba xat nag ci saxaaba yi ci jamono Abubakar as-Siddiq ci la Aboubacar na Siddiq déplacé wu dem fële gis ngeen jàkk jëlee fële la Aboubacar na Siddiq doon mujj nag di jiitee jullit ñi li nga xam ne moo di feetu tabaski ak feetu korité ndax dem nañ ba fii dal di xat nag ci ñoom nag mbokki jullit yi allahu akbar ñoo ngi ñaan yàlla bu mu nu umpaleel kanamu yonantu bi alayhi salaatu wasalaam allahu akbar mbokk yi yonantu bi alayhi salaatu wasalaam yàlla seede na ni nit ki nga xam ne daa ñëw fii dëgg nag gëddu yonantu bi asalaam ci nga koy gën a xamee ci ngay gën a xamee nag kan mooy yonantu bi asalaam ak kan mooy saxaaba ya mbokk yi fi may daane de sama vidéo mooy maa ngi yëkkatiwaat sama loxo di ñaan sama borom mbokk yi nga xam ne bëgg nañoo ñëw fii te yéen ñëpp fi bëgg ñëw yal na yàlla yombal ko waaye ku am looy jàmbat yal na yàlla faj ko hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu